dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yi yéene kaay xëyndoo daanaka ñoom ñëpp naka koo ci ubbi xëtam bu njëkk rek lang saay fekk moo di installation 14e législature bi niki altine ji L'As quotidien moo ko njëkkee nee na l'hémicycle naka tey ji la war a jàkkaarloo ak ëllëgam naka l'installation niki tey ji lay am ubbil yéene kaay bi le vrai journal di kat ne enfin naka ndax mu mën a am assemblée boo xamante ni assemblée de rupture lay doon ndax tey ji la yéene kaay bi ne naka moom la ñu war a installé naka député yi nga xamante ni moom la ñu fal ngir ñu toogal askan wi foofee ca penc ndaw réew ma ci quotidien ne installation assemblée nationale boobee niki tey ji naka perchoir ba maanaam ki nga xamante ni si moo war a jiite assemblée nationale waaye itam composition du bureau moomee Macky Sall ci biir yéenekaay bi di Sud Quotidien moom naka yéenekaay bi nee na dafa tëj lépp naka waxu leen loo xamante ni si moo di ay position am ndax ki mu war a tànn rek mun a doon naka ab président assemblée nationale bu saa si tembe kenn xamagul ko enquête yéenekaay xëy enquête naka boo gis installation 14e législature boobee ndax nee na ab parti d'échec boo xamante ni bari na ci ndax bataille boo xamante ni si moo ngi xeeñ naka foofee naka ci assemblée nationale ndax au moins naka ñeenti candidat yoo xamante ni ku nekk yaa ngi fëgg sa dën naka bëgg fauteuil bi nga xamante ni moo di fauteuil président assemblée nationale waa Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji naka kenn xamagul naka ana kan rek moom la ñu bëgg a kom ndax yéenekaay bi nee na ab mbiicoo ak mbaaloo xaajaloo naka moo ngi xeeñ seen biir lu mu ci doon ne bés bi yéenekaay dikkaan naka ci installation boobee jeu de ruse nag la ko tuddee tractation redoutable vote naka secret yéenekaay bi ne Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji naka lépp la caabi law be lépp la tëj naka Mamadou Lamine Thiam candidat wàllu Barthélémy ak Ahmed Aïdara ñoom ñoo ngay xëccoo votu yeewi askan wi nag ci jamono ji Sonko nag moom dafa téye boppam waxul ci yeewu ci imminence ab choix du premier ministre loolu yépp yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi lii quotidien fësal leneen ne présidence assemblée nationale Barti candidat yeewi Mimi Touré Benno loolu nag yéenekaay bi ab njortu rek la ci dal di am Ahmed Aïdara moom si jamono ji moom mooy jouer les troubles faits naka opposition bi si jamono ji à l'épreuve de l'unité ndax yéenekaay bi nee na fi mu ne nii naka ñoom bu ñu boolewut ak boo moytu naka lu rëy nar la leen a dal l'info yéenekaay ne leen dal naka mooy enjeu jeu ak risque yi nga xamante ni moo nekk ci Benno Bokk Yaakaar ak yi nga xamante ni moo di yeewi askan ndax fi mu ne nii ñoom ñëpp naka am na ñoo xamante ni bu ñu ko taxawee mun ngeen a ñàkk te bu ñu ñàkkee nag ab lajj bu rëy naka moo leen nar a xeeñ le quotidien yéenekaay ne foofee ca pencum ndaw réew ma naka bari waaye li nga xamante ni moo di candidat yi yeewi wàllu au perchoir naka yéenekaay bi ne boo moytu naka ku nekk mun ngaa ñàkk Ahmed Aïdara Bara Dolly Lamine Thiam naka face à l'unique candidature de Benno Bokk Yaakaar ndax ñoom ñëpp naka fi mu ne nii naka war a janoo ko benn candidat bi nga xamante ni moom la Benno Bokk Yaakaar war a teg yéenekaay bi ne naka fi mu ne nii naka daanaka booy xool ab mbiicoog mbaaloo nar na am dëgg ci 14e législature bi bésu dëgg dëggantaan naka moo nekk tey jii nii grand place ne na yeewi ak yeewi nar a jàkkaarloog yeewi jour de vérité ndax ku nekk ci ñoom naka ñoo ngay xëccoo naka ku ci mel ni Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara ci jamono ji yéenekaay bi ne Ousmane Sonko di wax Ahmed Aïdara ne bëgg naa doon Barthélémy Dias ne bëgg naa doon te bu saa si bi naka amaguñu xaatim déggoo seenu biir du mel naka moo tax yéenekaay bi ne ndax loolee naka mënta indi gàllankoor boobu xamante ni si mun na leen yàqal ci jamono jojee Les Échos yéenekaay ne intercoalition ba naka xaajoo na Benno kas na ak jëm maanaam nëbb na ko fi mu nii naka kenn xamagul fa mun na rek fële ñu fël feneen wax naka ci Soleil yéenekaay bi nga xamante ni wax na naka ci visite maanaam ma doxu tànk bi nga xamante ni Macky Sall amal na ko ca Touba ci kanamu xalif général des Mourides Serigne Mountakha naka moo ngay bàkk Macky Sall bu baax a baax ndax nee na chef de l'état bi moom moo ngay renouveler pacte bi nga xamante ni si moom la am ak Touba maanaam lépp lu mu war a def moom moo ngi koy def yéenekaay bi naka Le Soleil foofu la xëytee l'observateur tamit foofu la dikkee ne relation de confiance maanaam diggante bi nga xamante ni moo dox ci diggante président ak waa Touba ab relation de confiance dëgg moo am ndax engagement président de la république ak bénédiction bi nga xamante ni si moom la ko xale bi defal loolee nag yéenekaay bi xëy na koo fësal leneen la mu fësal naka moom L'As quotidien naka moo ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom ne la mu wax Macky Sall rek moo di nee na moom Touba moom priorité nga ko def ndax lépp li nga xamante ni war nga ko fay def rek ci jamono ji yaa ngi koy def kon naka amul leen lu ñu la mën a wax lu di ngàccee ngalaama kon yéena ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg